asalaamualeykum bokki jullit yi bokki taalibe yi maa ngi wax ci turu sëti maam Cheikh Mbaye ñuy wax ne dañoo am lu leen metti am lu leen bett lool déclaration bi nga xam ne Bachiru Mbàkkeem sëñ Abdul Xaadir Mbàkke radiallahu anhu defoon na ko ci laylatul xadir gii ñu génn mu wax ne maam Cheikh Mbaye radiallahu taala anhu dafa wax ne bu ko leeroon ne Serigne Touba nangul na ko ak taalibeem kon mu bàyyi julli bàyyi woor ba pare nag daal di cay teg ne ak ku xam Cheikh Ahmadul Kabir na mu toll ci yàlla mu nekk ay wax yoo xam ne yu juuyoo loola nekk ay wax yu safaanoo nekk ay wax yu reelu yu teg ca ndax bu fekkee daf ne maam Cheikh daf ne day bàyyi julli ngirub taalibe loolu kon li muy tekki mooy ne dafa xamul maanaam kan mooy maam Cheikh li ci topp mooy ne nitug yàlla fa muy teg maanaam li yàlla santaane nga xam ne duñ ca jéem a dindi lenn lu toll ne bën bënu pusa wala ñu cay jéem a soppar ñi lenn rawatina nag julli nga xam ne julli fa li mu toll yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sax du ca yokk mënu koo teggil kenn rawatina nag kan keneen ku dul yonent bi beneen bi ci topp mooy maanaam xotti worma gi mu xotti worma wali yu sul borom subhanahu wa taala ci di leen tuumaal ak di leen duural di wax ne maanaam mooy bëgg a yemale maanaam ak taalibe ak ponki lislaam yi su ko defee ñuy xam la nag ne wax ju mel nii nag ak ju ko nuru yàgg naa am lool ca dundu maam Cheikh daana am ba taxoon maam Cheikh radiallahu taala anhu muy wax ne walaysa yaxdumuna illa alxasud lana aw man usiba bi faqdil ilmi wal baali nee na ki ñuy song mbaa muy wax ci ñun wax ju di judul noonu maanaam ki ñu soxore rek lay doon wala koo xam ne amul xam-xam daa di waxaat ne fa xaysuma yuxrina al mawla bi man zalamu nafut nufusahumu turran li ajali wa xaysuma yuxrina al mawla bihim alimu anna lu yusun wa anna xayru abtaali mu ne suñu yàlla xiiree ci ñi nga xam ne dañ ñuy tooñ ñu far jeexal seen dund léegi maanaam faat seen bakkan léegi ca nam gën a gaawee te bu nu yàlla xiiree ci ñoom danañ xam ne ñun ay gaynde lañ te kenn duñu tooñ kon misaal moomu nag moom li wax jooju li koy misaal mooy la daloon Babacar Anji ca kër seen Touba ga ca Daaru Salaam ba mu xottee daal li maam Cheikh yi ci topp mooy ñuy wax ne li doxoon ci diggante maam Cheikh Mbaye radiallahu taala anhu ak Serigne Touba radiallahu taala anhu nekkul woon maanaam relation wala la ca doxoon du woonu taalibe akuk Serigne waaye la ca doxoon mooy ak mbokkoo akuk kóllëre bu yàgg goo xam ne ñoom ñaar ñëpp sàmm nañ ko kóllëre goo xam ne la tax ñu ànd ñoom ñaar Cheikh Ahmadul Khadim radiallahu taala anhu moo ko dox moo ko wax ku ànd ak sëñ Touba la nga ànd ak moom yaa ko dox yaa ko wax waaye moom àndam ak Cheikh Ahmadul Kabir moom moo ko dox moom moo ko wax beneen bi ci topp mooy ñuy xam le ne maam Cheikh Mbaye radiallahu taala anhu maanaam néeg xajul ci gannaaw kenn maanaam mu kenn mutu ko sëriñ ku dul ndax wax na ne sama diggante sama borom kenn dox fa loolu nag daal di waxaat teg ci ne li ma am lépp maa ngi ko jëlee ci rabbul izzati azza wa jalla daal di wax ne kanzul kunuuzi bi fadlillahi xad jaani fa kayfa laahu bihi rahmanu najaani ba tey daal di waxaat ne bidayatuna lil awliyaa nihayatuna lil anbiyaa bidaaya maanaam loolu mu wane ne moom maam Cheikh fard la fard googu nga xam ne moo tax mu ñaari bayit yooyu mu wax ko ne moom fi mu tàmbalee fa la wali yi yem fi mu jeexale fa la yonent yi tàmbalee loolu nag mooy maqaamam fardaani maqaamam fardaani nag nekk maqaama boo xamante ne si bu rëy bu yéemale boo xam ne nit ñi kenn xamu ko ci même xutbul xaw sax mën na koo bañ a xam rawatina kon nit koo xam ne nit ko ordinaire la mu nekk maqaama boo xamante ne si moom ci boppam moo féete kaw maqaamam xutbaani bi nga xam ne Bachiru Mbàkke nee na ci yenn discours am yu mu daan wax nee na wilaaya mi ngi yam ci alxutbaaniyatu loolu nag maanaam ñàkk a jàng tasawuf la wala ñàkk a xam tasawuf ndax wilaaya yemul ci xutbaan yi fi ñuy jeexale nag mooy ñu di ko dénk di ko xamal ne na génn ci maam Cheikh génn noppi jàpp aw làmmiñam génn ci maam Cheikh tout tranquillement te nag mi ngi tooñ na ci génn ab ci aw làmmiñam te def na ña nga xamante ni si ñoo ko jiitu woon wasalaamualeykum wa rahmatullah